léegi nee na bi mu ñëwee di ñaanlu si góor gi yóbbu leen ñu dem sangu ji mu ñëw mu bind leen galaaj yi ñëpp xam nañ góor gi naka la daan def léegi nag alors que bindi recommandation maanaam ni ngeen def galaaj yoo pare mu ne leen nag lii ngeen fi ñaan si tey dana nekk waaye fii ak fukki at ak ñett fii ak 13 ans nee na bi li mu doon wax yëpp jëkk ji mi ngi ko doon bind waaye moom bi mu ñëwee Dakar utilisé wut garab yi ko góor gi joxoon parce que da gëmatut góor gi parce que kuy ñaan la si nga naan ko fii ak 13 ans lay sotti loolu moom découragé na jël téere yooyu gas ko suul léegi nag ñuy dem jëkk ji moom jëloon na nopp ci lépp jël ay garabam utilisé ko léegi ñuy dem di dem ba benn année muy feebar rek dugg ci année bi di feebar ba jëkk ji ne ko kaay ñu dem boole ko benn gynécologue mu dem mu ne ko yow yaa ngi ci 3 mois de grossesse nee na moom defoon na sax dana avorté puisque tiitaange gi mu tiit bi ñu ko waxee puisque xalaatutoon loolu léegi mu daal di ñëw ci jëkkër ji daal di koy expliqué jëkkër ji bay ba ci 2 jours après mu daal di génne kayit ba nga xam ne nopp yi nga xam ne góor gi doon na ko wax mu di ko bind mu ne ko yaa ngi fàttali ban demee Jolof ci góor googu Alaaji Soos yaay lam la waxoon mu ne ko waaw mu dal ne ko dat sàngam lañ fa demoon dat sàngam la nekk te nee na la woon da nga am 9 doom la waxoon kon boo xamal ne commencé na man ban ma ko waxee itam gëm naa ko parce que kooku nitu yàlla la léegi nag bi muy ñëw ci man di am nga xam ne am na 9 mois mi ngi nekkoon ci 4e doom bi am na premier am na 2e am na 3e 4e bi mooy moom la bind noonu presque ba ak si ay 9 mois léegi actuellement xale bu góor la bu ndaw léegi mais xam nga lu mu wax mu ne ma bi mu amee doom ban teg ci presque ay 6 mois 7 mois mujj gi dafa nekk sama taal bi sama xarit ci lañ xamante ba mu jaay ma matériel yooyu lu ma soxla dama koy wax mu jaay parce que commerçant la day dem Dubaï ka ñëw léegi mu ne ma waaw léegi comme yow pour nga xam góor gi ne kenn ku si nekk si ñun am na lu mu def ci yow mu ne ma dama sa papa de daf maa ñaanaloon ne ma danaa am doom dat sàngam am na léegi nag man 9 doom yi arrangé wu ma parce que damaa bëgg beneen doom ma ne ko waaw mais bi mu la waxee loolu dafa am lu mu la ci tegal xam nga 9 doom ngay am ca nga yem maa ngi lay waatal ci barki borom doxu bu moom ngi boo ci jiimee leneen yaag doom ji yéenay ànd kooko ci kiraamay góor gi yoo xam ne def na ko ci sama kanam ki mu ko defal mi ngi fii di ma dégg alors que loolu mu nekk leer beneen bi man la encore Imam Amad Diagne beneen bi nga xam ne moo ci problème médical ak problème social aussi que daf ci am benn cas boo xam ne li ma ciy nettali lu leer la kim daloon mi ngi fii Dakar Cité Fadia sama kër ku ci ñëw chambre à coucher bi nga xam ne moo nekk sama néeg gu soxna ndaw sii may nettali moom moo ma ko jaay ça veut dire que pour jox leen rek ay tegtal ay preuve comme quoi que li may wax lu may maîtriser la parce que lu ma fekkee la dañu am benn conteneur boo xam ne ay machines yi ñaw moo ci nekk yu jógee Guangzhou Chine ñu di ko jaay man maa yoroon exclusive yi di ko jaay ak samay relation ak ñu tëti ak bayeer yi léegi nag ban boole ma ak benn femme madame Diagne ñëw ma jaay ko benn machine jaay ay xaritam ay machines yu bëri puisque ay crédit lañ ko doon defee laa nit ñi bëri am na ci as ndaw di ma xool ak ni may waxee mu ne waaye fan nga dëkk ma ne ko man maa ngi dëkk boobu maa ngi dëkk waagu ñaay je ne sais pas fàtte naa fan laa dëkkoon boobu mu ne ma noonu foo dëkk ci àll bi laa ma ne ko waaw man de ab kaw pire sang laa pour nga àgg sama kër il faut nga daw 315 kilomètres maa ngi dëkk Linguère 10 kilomètres de Linguère doxoo ba mu ne ma du dañ kanam gii ma gis du tey laa ko gis daal li may expliqué ci lu góor gi lu bari waaye li ma ci expliqué
loolu jarul wax mais li ci kanam nga xam ne benn alors que bi mu ñibbee moom mu ànd fa ak madame Diagne boobu mu wax léegi alors que mu ñëw daal di ne ma yow doomu Alaaji Soosu Njaay nga mën a ko waaw bi muy ñëw sama bureau fekk na boobu mi ngi biir ba nekk presque 9 mois pour mu yéegoon escalier sax c'est tout un problème léegi bi mu ñëwee ne ma daal di toog ma ne ko lan la mbaa ma defoon sax peut-être machine am dafa am problème wala dara ma ne ko sa machine dafa am problème mu ma déedéet damaa ñëw rek pour ziare la ma ne ko waaw mais boobu rek kenn ku ne xam ne ne man ay ni ma daan solo ak comportement bi ma yore woon alors que pour ñu ne la kii ab sëriñ wala nangam day xaw a jaxas sa bopp parce que Sénégal li ñu jàpp ci ak sëriñ mooy affaire habillement wala nangam te yooyu yàlla wala wax la mu yàlla moo xam mu daal di ne ma lii nekk sama bii doom la waaye dafa am lu ma la ci bëgg a nettali loo xam ne dama bëgg nga jàppale ma ci ma ne ko loolu lan la mu ne ma dama sëy ak sama jëkkër 15 ans amuñu doom sama jëkkër inspecteur de impôt domaine la fu ne ci àddina yóbbu na ma fa lu ne ñàkk nañ ko ci àddina ban boole ñu ak sa pap ma dem seen dëkk ba du doxoo ba la tudd ma ne ko waaw doxoo ba la tudd mu ne ma dem fa ci sa papa di fa ñaan lu booju bi xam nga góor gi bi muy dem mag dafa dajale ñëpp ne bu kenn dem ca teen ba benn jigéen bu mu dem ci teen bi la sama papa waxoon ñëpp di dégg taalibe yi nga xam ne ñoo war a yore barigo yi war a root ci teen bi am nañu ko ñun ñëpp ñu toog dee leen dem ca teen ba wëggi dat sàngam heure sàngam wax ñu defar règlement am bu leer xam kenn ku ne xam ne doxo ba règlement moo fa daan dox comme armée la waaye xam nga sëriñ ak taalibeem ak lu nu jox cër góor gi ak ragal ko ak nu mu mën a demee ak waxam yi xam nañu ne génn na réew mi toog nañ temps bu yàgg te boobu dem màkk gaaywul nii day mat defe naa ne 1 mois ak nangam alors que taalibe yi commencé mortat kenn du nangoo dem ca teen ba kër gi amul benn toq ndox sama yaay kenn ku ne xam na ni mu meloon ci affaire cet ak affaire ndox moom kenn ku nekk doxoo ba xam nga affaire sama yaay dal di woote ñu naan ko xaaral xam nga rek affaire xale mu daal di demal boppam daal di jël sareet beeg ki bi nu mbaameeg yooyu daal di woote ñu dem di wëggi mu daal di ñëw taxaw ci pind bi maa ngi taxaw as ci góosam laa taxaw sàmm mi ngi nekk ci droitu maire bi c'est que loo xam ne yàlla daf koo organiser la rek je pense boobu bien léegi bi ñu toogee mbaam mi daal di dugal baag bu rëy léegi ba xam nga da ngay làmba ba xam ndax fees la wala fees après ñu dàq mbaam mi léegi nag bi ñu dàqee mbaam mi ba nga xam ne àgg na ca ba baag bi génn bi sama yaay yooree loxoom di jël baag bi tase ak buum nga dagg ca mbaam ma léegi nag départ man buum gi dóor na ma ba ma daanu ci pind bi léegi bi mu buum gi dawee buy ñëw day lax dafa ñëw yeewu meer bi ba mu dëgër mu tëbëg moom ci biir teen bi maa ngi taxaw Samba ngi taxaw foofu laa wax ne Samba déclenché na fa affaire yoo xam ne daf ne ma man du ma ko fàtte mukk bi may wër maa ngi jàng jasful xulub billaahi wallahi taalaahi Samba di wër ba ñi nga xam ne am nañu doole ñëw jàpp maire bi génne ko amul benn problème boo xam ne am na ci alors que comme ni ko nit ñi xamee aussi que kiraamay góor gi feeñ na fa bi mu ñëwee aussi que ñi wax ak moom tontu na leen xamal leen li nga xam ne moom la aaye woon def nañ ko leen kii na ci beneen bi ci même période bi dama nekk sama buntu néeg yaay kenn ku ne xam ne néeg maire bi ak jànj bi nekkoon ci dende kër góor gi ñoom ñoo jàkkaarloon sama papa ma nga màkk ma taxaw ban julli takkusaan ba pare ci sama yaay ngi taxaw maa ngi taxaw ci kanam toog meeg rek ma seen sama papa la tël ci kii bi ci jànj bi rek ma départ yaay sama papa ñëw na mu ne ma du moom fi may téeg xam nga nag xale moom moo gën a gaaw mag ma daal di taw romb ko daal di ne bidi ba agsi gisuma dara après ma daal di wàññeeku di ci nu tati maanaam triste wàññeeku ñëw ci maire bi sama papa ñëw itam wax na ma ca lan la parce que sama yaay moom a njëkk ne ma la du moom taw di ma téye ma rëccaw donc yooyu ci ay kiraamam la bokk mais dafa am yeneen yu ëpp solo yoo xam ne alors que yooyu def na ko maanaam toujours seetlu naa ne lépp lu ne la bul ko def boo nëbbatoo def ko itam
boo fa jógee da nga xam ne damay ci am quelques kii rek yu ma ci leeral. mooy Mor Talla sànq dafa wax Thomas dafa wax bu am solo maanaam information yi ñuy joxe ci groupe bi na doon information yu sûre yu palpable ça c'est très important parce que buñ ko xasee dugal duutu effacé wu mukk ci àddina te dañoo bëgg ay archives normalement affaire dina passé nii dégg naa aussi que Talla Ndiaye suñu doom wax ko rafetlu ko waaye Talla dafa am wax benn affaire boo xam ne daf koo cof wax ko mu wax bu leer boo xam ne alors que il faut que ma xëcc sama contribution mooy maamam Alhaji Socé dafa nekkoon sëriñ boo xam ne bii kenn xamul foo koy qualifié parce que ñaari mode de sëriñ ñoo am maanaam sëriñ bi nga xam ne bii dafay toog nekk chef de tarixa alors que du bindal kenn du ñaanal kenn mais par kii comme ni tarixa yi mel rek xam ngeen ko façon sëriñ yooyu ak sëriñ boo xam ne benn sëriñu mystique la moom nag yàlla daf ko dimbaloon mu boole ñaari yëpp maanaam bu zahir bi ñëwee mu taxaw ko ba nga xam ne lii lu leer la bu baatin bi ñëwee aussi que mu taxaw ci ni mu amoon efficacité ci zahir bi defe naa ne baatin bi moo ëppoon efficacité parce que dafa am ay actions yoo xam ne yéen waxoon naa ko ci audio ba léegi daf ko def ma gis damay wax toujours aussi que ne lépp loo xam ne dama ko wax naa ko ci ba tey man dama ko wax ci ku manti doon particulièrement far mu nekk ci Alhaji Socé Ndiaye sama wajur soit dafay wax ci gémmiñam mu dugg ci sama nopp direct amut kii la ko wax moo xam ko bu yekk mu jëf-jëf ji ma taxaw fekkee loolu lu ma ci wax lu ne lu ma leer lay doon donc source yooyu aussi que am na solo nit ñi di ci bàyyi xel muy benn ci cadre teen bi sama yaay di daanu defe naa ne dinaa si ñëw ñi nga xam ne ñoo ko fekkee ñi ngi dund man la fekk ci teen bi ak sàmb mii ak ki doon conduire mbaam mi maanaam buñ defee goj bi ci biir mbaam mi di ko xëcc ka ko doon omat moom fatt naa kan la waaye daal jour boobu moom maa nga fa sàmba nga fa loolu moom lu ma leer la bés boobu aussi que sàmba war na benn kiraama boo xam ne aussi que ñi ngi nekk ay xale yu ndaw mais ci laa xame woon na am na lu ko yàlla may loolu aussi que mooy loo xam ne lu am di contribuer tout rek ci débat bi ñaan yàlla bés bii nga xam ne mooy la 14 mais lépp luñ ci ñaan yàlla na fekki sunu wajur bu baaxu tëdd woowu yàlla ko fekki barsàq bi jaay na Moustapha képp koo xam ne kenn ñaaral nga ko yàlla ko yàlla nangu ba pare defal la jàmm ju bare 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 bi jaay na Moustapha léegi am na ay quelques points contribution rek yoo xam ne bëggoon naa ko participer su fekkee 100 000 dana ma ko may benn mooy Thomas dama dégg mu wax benn wax bu am solo maanaam bi ñu ko laajee ci bi ko Mor Wuli posé question ci affaire parole bi tontu c'est pertinent noonu la maanaam nañu jël ay sources yu leer moo tax bu ngeen seetloo samay communication dama leen lépp loo xam ne wax naa ko ci sama papa day fekk loo xam ne moom moo ma ko wax ci gémmiñam ak ci sama nopp wala boobu muy jëf joo xam ne daf koo jëf ma taxaw waaw parce que man yàlla daf ma nattu sama mémoire bi duy capte lu bari donc action yoo xam ne daf koo def ma fekkee ko wala mu wax ko ma dégg ko loolu moom dama koy jàpp mais leneen du ma koo jàpp ñi nga xam ne benn jege naa ak ñoom ñëpp xam na ne loolu man amuma yoruma mémoire dañ leen xam donc alors que sunu doom Talla Ndiaye aussi wax ci lu am solo loo xam ne aussi que nit ñi war nañ ci bàyyi xel donc